maman osé man lépp laa xayoo ndax mère bi li tax mbay lu ma neex laa xayoo mère bi lu ko neex lay wax tey moom la ñu dalal ñu fas yéene waxtaanee ci ay actualité yu am solo dama koy jox mu nuyoo ñu daal di xut ci waxtaan maman maa ngi lay nuyu di la siyaare. maa ngi lay fay di nuyu seen waa site bi info réew mi di kontaan ci chaque jour heure bu ngeen ma soxlaa woo ma nit heure bu ma leen soxlaa woo leen ndax cër bi ngeen ma jox ak respect bi ak yëg bi di nuyu nag sama waa koñ waa Nord Foire di nuyu samay doom di nuyu samay am di jàmm ak sama waa groupe waa kay toog nag war a jàkkaarloo yow loo ma laaj ma tontu la ci. daw ma maman tey nag moom ci actualité yi la ñuy daal di gën a waxtaanee alors point bi ci dëkk mooy temps yëpp yaa ngi suivre ki nga xam ne moom moo di Viviane Ndour ak ki nga xam ne moo di njëkkeem Aby Ndour mu mel ni njëkk yi ba léegi bàyyiwuñ sax ñi fi doon sëy ba sëyatuñ ci. waaw jamono léegi dafa yàqu ndax xam nga jamonoy léegi ji da ngay daan gis ku sëy ba tas terewul da ngay ñëw ci kër ga nu mu la neexee waaye léegi da ngay gis koo xam ne dafa sëy ba tas ngeen doon ay noon sa sëy ba tas taxul ngeen doon ay noon jabar ak jëkkër rek la da ngeen di ànd wala ngeen tàggoo surtout nag ba fa tout tànk amee muy ay njaboot kon dafa war a rafet man ci loolu laa xam man ak sama moroom ak keneen ñoo ci yem ku sëy ba tas yéen ñaar fa nga doon sëy heure bu la neexee war nga faa mën a dem moom it heure bu ko neexee war naa mën a ñëw xool ay doomam mu am jabar ak yow nga am jëkkër lool terewul ku ci nekk war naa mën a dem seeti nitam ndax loolu mooy àdduna. est-ce que Aby Ndour yoon la woon mu génn wax loolu yëpp mu wax ci ginnaaw bi nga ko waxee ni am na fa ñaari tout tànk est-ce que waroon na mën a wax loolu jëmale ko Viviane. waa xam nga sëb la li ko bënn ngi ci biir ndax kenn xamul ñoom rek ñoo xam affaire famille la ndax Buuba la ak Viviane yàlla may leen ñaari tout tànk Aby Ndour ak Buuba ñoo bokk ndey ak baay sa Viviane ba kii commencé di wax ba léegi Aby Ndour déggoo Viviane mu wax kon affaire bi ñoom la. affaire waa xam doomu Aby Ndour bi. waaw moom dafa comprendre rek waaye xam nga coowu mag xale wutiwu ci dara dalay tojtal ñëpp naan ana doomu Aby Ndour noo waru ci woon dugg ndax lu mu bon rek yumpaañam la ñoom nag ñoo xam li ñuy kaas ba léegi waaye man li ma gis mooy avant affaire yi yëpp di génn affaire anniversaire la woon jabaru Buuba mu doon anniversaire Aby am na droit déglu ma rek Aby am na droit toog wax ne diw moo ma defal lii ku la defal lu baax bu bisam ñëwee danga koy wax waaye nit ki nag bu la defalee lu baax bisam ñëw waxoo ko kon kooku naa fekk nga sa njëkkee nag nee nañ bu gërëmul góor a gërëmul ku gërëm fi miste nga Aby ak Buuba ñoo bokk ndey ak baay jabaru Buuba buy anniversaire Aby daf ko war a gërëm ba tëdd ci tali bi ndax moo ko defal. mais rôlu njëkke ci biir kër naka lay demee. waaw rôlu njëkke ci biir kër xam nga njëkkee dafa am cëram goro am cëram jabar am cëram ci biir kër gi ndax boo sëysee ci biir kër gi ku ci nekk rek danga kaa war a jox cër bi moom cër bi moom mooy ku ci nekk jox ko cër jox ko respect li mu war ak yow nga def ko boo ko mënul may ko jàmm. ndax nit a ngi sëy si ci kër gi yorul lu mu la jox waaye dalay may jàmm may la dooleem. mais bari nit njëkk yoo xam ne dañuy tas ñëw ci biir kër gi lu seen jabaru càmm ñi def wàq rek ñu suul dëkk di la xas tànnaasante ak yow boo yebbi ñu xas la yàq la lu mel ni ketame. waaw waaye ana noppi. mais est-ce que noppi tamit bu yàggee du nekk tàppet. non xam nga tey nga sëy si ci kër gi nañ la wax lu ne nañ la tëral ci tali bii di la saam yow li la fi tax a ñëw matal ko ba mat rek bu yàggee. di nga toog yedd sa bopp wala nit koo xam ne ñi na dëgg woo la yedd la xam nga tey ki bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam romb buntu kër yu bari ñëw ne fii laay sëy ki la duggal ci waañ wi ceebal la rek taajal la ko rek mënoo koo fay ki toog di bégal sa càmmeñ ci kaw lalam mënoo koo fay ndax yow mënoo ko defal. ban genre bégal. waaw ki nga xamante ni tey lépp loo xamante ni sa càmmeñ bëgg na ko ci biir néeg bi rek mi ngi koy tuccal ak moom xam nga yow mi bokkal rek baay doo ko defal. kon nag bu amee jigéen ju jógee fële mu takk ko te yàlla tax mu ñëw ci biir kër gi di ko bégal yow da ngaa war a ànd ak moom loo am jox ko ndax sa càmmeñ bu guddee dina bég bu meree mu xëcc ko ne ko nii ak nii ba mer ma meroon deñ ci jigéen ju baax ki nga xam ne sëy moo ko tax a jóg bëggut a tas kër gi xam nga dafa am ñaari façon dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw pour séparer am ñoo xam ne dañuy ñëw yor seen puso di ñaw waaye jég bi nga xam ne dafa ñëw yor pusoom di ñaw
bokkut ak jéeg bi nga xam ne dafay ñëw yoolu ciseau 2000 am di toog lii fu mu romb rek ne teet am na fi dañuy xeeb lañ setu fukki dërëm bi dañuy dem ba marché jënd fi ciseau bu 2000 fu ñu romb xotti ñooñu sëy taxu leen a jóg xam nga lu leen tax a jóg man sama jëkkër sama doom bu mu xool ndey bu mu xool baay bu mu xool kenn boo tëddee ak moom di ko wax a ba bu guddee mujj gi moom néeg bi moom da koy soppi waañ bi waaye ki nga xam ne dafa ñëw yor pusoom puso bu damm mu jënd beneen di ñaw bu amee anniversaire bu ko defee gërëm ko ba tëdd waaw gërëm gi moom d'accord naa ci waaye nag ñoom seen coow mën naa am dafa am loo xam ne ca gannaaw la avant anniversaire bi loolu ñoom la concerné ñun concerné wu mën nañu toog lijjanti ko sa kenn du ko yëg du dugg ci benn réseaux sociaux ndax doom yee tax ndax doomu Viviane Aby Ndour deretam la sa deret dafa fort sa réseaux sociaux yi looy bañ mu nëbb bu ko ci wax ndax loo ko wax buñ demee ba seen sëdi di daagu buñ tàppee gis ko kon nañuy moytu réseaux sociaux ndax réseaux sociaux day dekkal lu bari looy nëbb bu ko fa jaarale waa kay gis nañ fi nga xam ne moom moo di Zale Mbaye temps yëpp nag moom Mame Ndiaye Savon comme Mame Ndiaye moom képp ku nekk ci moom bis bu ngeen bàyyantee ngeen dund Irak bi ñoom ñaar ñu ngi koy joxalante ci ay vidéo yoo xamante ne ni dañ ni Mame Ndiaye Savon moo ko partagé moo fay nit pour mu partagé ko looloo ci wax. waa doy na waar ndax àdduna bi moom borom ñaari tur yi fi mu nekk ni mi ngi koy dëbb borom ñaari tur yii ñu ngi dëbb àdduna ba mel ne suul sa jamonoy léegi yi man damaa xamul ñaari góor wala ñaari jigéen ban guu la am ndax damaa xam ne jigéen ju jongoma ñii di defar ba mu baax di sollu jongoma yow nga romb fa jigéen jooju dem ci sa moroomu góor ban guu la koy may xoola kiñ fi taal barki démb Kaolack sama dëkk ba tey loolu ñu taal tey moo indi ay vidéo Zale Mbaye yoo xam ne am na 7 ans après mu waa kay ñu doog a génne doog a liñ ba doog a xool Zale Mbaye doomu jàmbur la bu ko defoon timit nëbb woon na waaye mi ngi doog a génn tey ñëpp nag nee nañ sama xarit ba muy Mame Ndiaye moom nga xamante ne nii lu nit sumb rek mu sànni ci përngalu saaboom moom bu ñu doon noppi rek kenn du ko gën ndax nit ku baax la waaye xam nga làmmeñ nit il faut que ñu ne bu nekkuloon nàngam moom biyee catam waaw xam naa ne nag làmmeñ bi moom mënta ñàkk waaye tamit dafa am loo xam ne war nga koy tëb gis nga nit boo nekkee ak moom di liggéey ak moom te yàlla tax du ñàkk mu defal la lu baax démb tey soog a ñëw waaye bul ne vidéo yi nga xam ne moom laa denc bu ma xuloo moom naa ko war raas déedéet bu ko tasaare dangaa xam ëllëg yéen ñaar nan ngeen di mujjee sa tey boo amee kii ñàkk ëllëg mën ngaa ñàkk kii am. waaw mais góor maanaam borom ñaari tur yi góor ak góor ban gu moo ci mën a nekk maanaam tey ñoom fan la ñuy war a mën a bëggalante. waaw borom ñaari tur yi kay fenn lañ mën a bëggalante ndax benn pax lañ am ndax beneen pax bi moom dara mënu faa dugg benn pax la lañ am xanaa fa la ñuy bëggalante mën naa am loolu la ñuy sentir ba bu ñu gisee jigéen nu mu mën a mel du leen saf. jigéen ni mu mel nga ni yow moom bëggoo ci dara daal. ah waaw mën naa am ñoom bu góor a leen saf ñaari góor yu tuyu tuyu mën naa am moo leen gën a saf. ne romb bu jigéen bu mu ko ba mu baax dabalaa ko ba mu silwise suy ci tuuti mu tardam nga ne bëggoo ba bu góor nga bëgg kon ñoom yu bon lañ xam. te day gën a law. waa day gën a xuus nga naan lan ndax am nañu juddoogut xam nga tamit nga ñëw liggéey si nit xëcc la nga doon giwil ne la kaay liggéey amul di la jox ay 1 million di la jox 500000 sa yow dund nga ba màgg ba toll musoo laal 500000 musoo tëdd ci clim musoo dugg ci appartement bu luxe ñu jox la ko naan la jaareel nii da ngay dem ba yow dañ lay raay ba jigéen góor bu la raayatee dootu la saf dara loxo jigéen rek moo lay dundal. muy lesbienne yi li nga xamante ne moo tukkal jamono foo romb rek. ñoom it fan lañ mën a sentir li nga xam ne moo di plaisir. xanaa seeni loxo ak marante ndax xam naa ne. gémmiñ ni mel quoi ak man sexe su jigéen na ma yàlla baal te jéggal ma ci kàddu gi maanaam la cay génn yëpp. nga gis règle perte blanche leneen ak leneen nga xam ne dafay génn tey ci sa kanamu moroomu jigéen yow nga ni man naa ko séq ak moom. waaw xanaa xamoo ne boo tàmmee benn affaire dara du la saf boo tàmmee benn vis boo xamante ne moo nekk ci yow leneen du la saf yow foog nga ne rek heure bu ma bëggee lii rek naa ko wuti naa ko macc naa ko raay naa ko jur góor ñoom seeni loxo lépp seen loxo ak seen làmmiñ lañ koy defee. ndax ñoom amuñu loo xamante ne mi ngi dugg ci ñoom lan lañ am xanaa lii foyekaay yooyu machine yooyu lañ lay waa kay moom la ñuy utiliser
jigéen ñi nga xamante ne nii lesbienne lañ xaaj bi yëpp loolu la ñor seen saak boo ko ubbee fekk ko ci ñu branché ko di ko dund ak yow waaye daal ñoom bu góor safu leen comme góor ni mu bañee bu jigéen ñoom moom bu góor noonu lañ ko bañee. te ñoom dañuy dem ba dañuy def fiancé day am kii mooy jëkkër ji kii mooy man doo comprendre daal. da nga leen di fekk ñu def ay couple yu saf-sap duggalante ay tànk di làmbante di raayante seen xol di naat tey foofu soxluwuñ fa góor ñoom ñaar kese lañ fa soxla sa góor ni mu neexee ni mu baaxee ci nit di dekkal dënnu nit di lux-luxi jigéen ñoom ñu ne rek ñoom ñaar rek ndiibaraaj ji rek xooluñu leneen. doo xalaat am doom nag foofu moom doom mënu faa juddu. doom kay mënu faa juddu wala nga am doom ba pare doo koo liggéey waaye boo amul doom fan la fay juddoo ñu naan moom kat sëy na ba soon nag def na nii ak bëggul jëkkër ak rab laak du rab ay temps nga xam gis góor jigéen ñoo xam ne dund nañ ba am 60 ans amuñu jëkkër ñu naan rab la xanaa seen rabu wopp la. waaw des fois ñu ne rab day def noonu rab day tax doo gaaw am borom. waaw ak i nitam xam nga tey ñooñu ñi ngi génn ak góor nga xam ne ñii ay rab lañ am na ñoo xam ne mosuñoo jàpp loxo góor ne yaay kii laa bëgg sa gu wéer nga yónnee sa yaay xaalis nan ko damay liggéey li tax sa yaay mënta gëstu yow lan ngay liggéey. kon tamit foofu tamit dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di yar parents yi. waaw ndax tamit ay temps nga bàyyi sa ndey ak sa baay ca dëkk ba ñëw ndakaaru gii di liggéey bu weer dee nga yónnee ceeb yónnee dëwlin ravitaillement dara du manqué di fayal sa doom jàng di def lépp bu naan sama doom nga Dakar di liggéey est-ce que gëstu nga li muy liggéey sa bu ñëwee yor oto bu rafet teg sa woo ba ci digg ginnaaw bi yor iPhone est-ce que lijjanti nga li muy liggéey ñiy fóot ñiy fomp ñiy def est-ce que yor nañu iPhone keneen ak keneen noonu nit ki parents yi dañoo war di lijjanti tolluwaay la waaye tamit nag ak parents yi gis nga parent sa doom fu mu nekk war nga kaa gëstu ba xam fan la war ngaa nemmeeku sa doom waaye sa doom nekk fi fukki at sa yow ñëw nga Dakar dalay fekk si yow fa nga dal waaye yow doo ko fekk fa mu dëkk doom fa mu nekk danga koy bett bu nekkee ci mi ngi ci lu jub danga koy bett boo ñëwee di nga xool li muy liggéey di nga xam patron yow dina xam ne kii moo la jur waaye nekk ci Ndakaaru di wër di lëmbe fu ne nga nekk fa boîte restaurant bu ne fu ne nga photo fa fu ne nga sinap fa sa yaay nan xool ko na mu jekk ak fa muy liggéey est-ce que sa ndey la gëstu na fi ngay liggéeyee changé na lal ba defar coiffeuse bi ku ñëw ne sama néegu yaay est-ce que gëstu nga ko moo tax der yi rek di jeex der gi fi mu nekk ni dañ ko ruuba ba fi mu nekk bu kaayee woon day wàcc ndax tëyi jee metti ñoo koy bëgg ku amul jëkkër daal am la ca des ku amul jëkkër am la ca des far bu siis rek bëggatuñ ko far bu siiree bëggatuñu ko. kon ñu xalaat nga ni bis mën na ñëw Mame Ndiaye ak Zale Mbaye daal di jubawaat. yàlla mën naa déggal lu ëpp loolu xuloog jubóog fi la nekk di nit a ngi noonu nit tey bu subaa nit ku baax ñëw jubale leen ndax nit ñu baax ñee ngi fi de di def lu baax nag di jubale doomu aadama yi sa ñoom ñaar nag dañoo yàgg sa lu yàgg dëgg la ndax moom moo taxaw ne Zale Mbaye mooy sama géwél sa géer gu baax day bëgg géwél bu baax làng goo dem sa amul géwél bu baax yow géer gi war nañ laa xoolaat sa moom nee na Zale Mbaye mooy géwélam sa yàlla mën naa dogal nag ba géwél googu moroomu géwélam ñëw jubale leen de ndax géwél yee ngi def lu baax de. comme lii est-ce que yàqante bi am ne nii ni gaw ma ko de. dafa ñaaw de. chaque jour nga gis ñu dem ba gendarmerie rayante def lu ne waaye bu ñëwee dañuy fàtte lépp seen ginnaaw toog ñu waxtaanaat lu baree bari ñu fàtte lu bon lañ daan def sa xëcc lu baax teg ci seen kanam chaque jour nga gis koo xamante ne mi ngi fii di jaay boppam bu subaa mu defaru ba jekk toog tuubu yàlla sunu borom mu jéggal ko comme ñaar ñu xuloon noonu rek la tey mën naa toog tuubu yàlla suñu borom ñoom ñaar ñu toog àndaat ba ci maman vulgaire mii mën nañoo dem ba ni ñu meloon ñu melaat ko ndax jaal bu ak jaal caam mi ngi fi baax loolu nag ne ci TikTok bi di wax lu baax muy kii xaritu ñoom Mame Ndiaye Savon bi sant mbuub déedéet kenn waaw ki bokkoon ci natt bi borom natt yu baax yi kon mën naa dem tey ba xëcc leen ñoom ñëpp ñu àndaat ak keneen man mi sax bu ma ci mënoon dama ciy bokk ndax damaa bëgg Mame Ndiaye barki Serigne Touba. maam mi ngi lay dégg incha allah alors dégg nga ki nga xam ne nag moom moo di suñu tata boobu di Modja Mbaye génnoon fi daal di ne maire yi ku ci xas ñam xale dootoo ko bàyyi parce que vice lay doon la xale yi mën am na paa yoo xam ne mënatuñ ko loolu loo ciy wax. laay doy waar wax jee vulgaire ndax tey yow dangay xalaat ne yor nga doom bu góor
sa bu la romboon wëri meer du la neex moom nee na xale yee koy wone ko dañoo bëgg meer mën na am xale yooyu noonu seen ndey liggéeyut yëgu leen bu leen yëgoon moom du ñu toog ba xale yooyu di leen woon nan leen dañoo bëgg meer moom waroon naa xëcc xale yooyu toog waxtaan ak ñoom ndax xale ca xale ya mag ca mag ña ndax ku sëgg ci yëfu bu xale yëfu mag doo deyaale ay bët de wala doo deyaale gémmiñ ndax mag moo xam ne war na laa mën a jur nga sëgg ci li mu yor naan mu xañ wala nga génne sa li nga yor ne ko ci yemm ah boo ko roccee war ngaa xool li nga def de. foogoo ne wax ji tamit dina dem ba xale yi mën nañ dund gigolo maanaam di wër maire yi au lieu ñuy dem ci xale yi. non xam nga tamit maire yi vulgaire yi ngi fi de nekk fii di wër seen oto yu baax di wër xale yu ndaw yi waaye buñ koy defit wow mu warta toog di ko wax. moom Mbodja sama mag jooj maa ngi koy nuyu. mën naa am nag xelam moo tollu foofu mu wax ko waaye xale yi bu ñuy wër maire yi suturat moo tax ñoom ñuy wëri maire yi ñoom la concerné ñun li ñu concerné nañ ko def rek mooy li nga xam ne moo xew ci dëkk bi di ko lëbëje góor ñi di ko wax jigéen ñi di ko wax waaye pour xale buy wëri maire bari na fi xanaa mi ngi doog a feeñ waaye nag dangay xam baja bul xam wax. foogoo ne moom en tant que mag en tant que kilifa ne ci biir këram di sëy mu ne xale yi dañ koy woo téléphone pour ñu wutal leen ay maire. waaw moom mën naa am xale yooyu di ko woo dafa am maire ñu denc ñoo xamante ne kum woo nga génne benn maire jox ko ah mën naa am daa denc ay maire di ginnaaw xale ya ko woo ne ko dañoo bëgg maire mën naa am daa yor équipe bu maire yoo xam ne yooyu dañoo bëgg xale. mais loolu laal na ay parents yu bari. ñu bari am na maire yu bari yu génn di ko wax maire yu bari ñu ngi koy kaas ndax nag bu toogee ba naan bu ma nee yóot benn gone. tey ku ko defoon doomam est-ce que dina ko neex nit ay temps nga wax ba pare toog war a yeddaat sa bopp bu baax a baax naan xale yi meer yi la ñuy wër ndax ñu wër lu bon ñoom waruñ seen morom di wër bu meer yow ku ci ubbi sa bas est-ce que doo xalaat ne man sama parent mag la waaye alal dafa fëkk ñëpp ndax ndakaaru moo metti da ngay gis xale bu romb léegi meer jox ko 50 000 bu xoolee fii xool fii rusul dara da ko ciy def jël 50 000 def ci poosam. boo àggee jox ko keneen waa nga jox ko sa jabar wala nga jox ko sa ndey doone sa ndey ci meer laa ko jëlee de danga naan tekki ñëw naan ko am damaa liggéey woon fekk yow sa ndigg jeex na ci sa ñeex jeex li ñu war a wax dafa bari de li ne ci réew mee bari meer yi bëgg nañ xale yi waaye waxuñ ne rek dañoo war a toog di ko wax. kon yow contre nga moom li mu wax. waaw waroon na moom warul woon a toog naan ay xale yi dañ may woo naan ma dañoo bëgg meer waa kay. mais rek génnaat naan ay dañoo bëggoon waa Jamra woo ma mais heureusement Pape Matar woo na ko waxtaan naa ak moom affaire yooyu. waaw xelam moo tollu foofu ba léegi rek ndax ki la waxtaan ak yow waxul na nga génne ko ci réseaux sociaux yi di ko wax am na yoo xam ne bu ñu la ko waxee doo ko wax ci réseaux sociaux yi de yii war a génn rek ngay génn yi nga xam ne pour bëgg buzz man du ma bëgg buzz ba wax loo xam ne ëllëg si biir dañ may toog di ma ci naan ma nii ak nii kilifa la sa ku dem ba yor ay doom ba yor ay kilifa yoo xam ne war nañu ñi ngi sëy dangaa war a xalaat lu baree bari bul toog rek ñu dëpp la micro rek caméra bi na lii rek ngay wax bal la de ay bu xasee ba génn dootoo ko tëye nañu sóoraale. xaj nañ lay bàyyi nga daal tàggoo ndax nag tem baa ngi noonu. waaw maa ngi santat yàlla bu baax di bëgg ndax yéen da ngeen maa bëgg macha allah waaw man it ma bëgg leen sopp leen lool ngeen di ma topp ma leen di topp kon xanaa affaire ay toppante la may gërëm ma rek sama njaboot waaw di liggéey. ndax ñaari loxo mooy takk sër waaye ñaari loxo mooy takk tubay sa nit ki boo bëggee benn affaire ne lii laa bëgg bu soobee Serigne Touba rek di nga ko am ndax dawal mbege sax boo ci defee jom di nga fa nga bëgg a egg di nga fa egg raxas bool sax boo ci defee jom fi nga bëgg a egg di nga fa egg ñun de ñi nga takk suñu sër di liggéey xeebuñu nag benn liggéey man de xeebuma benn liggéey bu ñëw ma xam ne dinaa ci am dara teral ci samay doom teral ci samay waaju dama koy def ba mu des lu bon. chaque jour nag dañuy ñaanat yàlla rek yàlla di ñu defal xel yu sell ñu koy wax nit ñi di bég ñun ñu jàkkaaroog doomu aadama yi ndax tey fi mu nekk ñi ngi jàkkaaroog internet yépp ñëpp ak ñuy xool kon ku ci nekk nag booy génne sa wax di wax war ngaa suuraale wat bu baax li ngay wax ndax wax dafa garaaw ndax wax mooy nga lekk rek pour nga génne war ko non mënoo koo ubbi kon nag wax bu xasee ba tamit pour nga jàppaat ko ak ay jafe non kon ñu ngi santat yàlla bu baax julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur di sant sama njaboot di sant sama waa koñ ak sama waa groupe waa ak team bi kontaan naa trop. merci beaucoup Mbaye
moo amati la ñu amoon tey dégg ngeen li nga xamante ne nii nag moom la wax nee naa leen saa suñu déggee ay kàddoom fierté la ñuy ànd pour dégg ay kàddoom parce que nag dina wax waaye du laal kenn du xas kenn nit waaye dina wax loo xamante ne ni amaanaa kenn ku ci nekk ci ñun diñ ci am njëriñ boo ci mën a tiire maanaam diñ ci am leçon boo xam ne bu ëllëgee boo nekkee ci lu bon tamit diñ ci génn arrêté ci bu baax a baax may jaajëfal Mbaye Kébé mi nga xam ne l'infatigable le maire de sa génération ak kullukum ak képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Infos Rewmi merci beaucoup